أنسا بالغاد أتيت به لزاد بسكريا jërë ngeen jëf suñu mbokku téléspectateurs yi teewlu Khass TV ñu ngi leen nuyu di leen jaajëfal ci saxoo ngeen di saxoo di ànd ak ñun saa su nekk ku ne xam na ni ñu ngi ci wàccaayu 18 safar di màggal goo xam ne si di màggalu ku tedd ki di Serigne Touba Cheikh Ahmadou Bamba ñu koy amal saa su nekk tey nag kiñ ci jàkkaar lool fas yéene ko ñu waxtaane ak moom ci ay points yu am solo miin nañ ko bu baax fii ci dëkk bi miin ko ci yoonu murit nekk conférencier bu mag nekk borom xam-xam waaye nekk jàngalekatu alxuraan nekk nitu daara di Alxaaji Njaay Seex Ndindi ñëpp bu ñu waxee turam rek ñëpp sa xel day dem ci mbirum alxuraan Alxaaji Njaay Seex Ndindi ñu ngi lay nuyu di la sant di la gërëm. jërëjëf Serigne Cheikh ñu ngi lay nuyu baax di la ziyaara di nuyu mboolem ñi nga xam ne ñooy bàyyi xel jumtukaay tas xabaar bi di Khass TV xam naa tomb boobu nga xam ne moom nga laaj muy Serigne Touba ak xam-xam moom tomb la boo xam ne mu ci doon waxtaan mën naa jël lu yaatoo yaatu ca dana jafe ngir mu jeex. waaye nag ma si ki tënk lu gàtt incha allah taala ndax moom dundam gépp nag xam-xam la woon dundam gépp dundal xam-xam la woon dundam gépp tasaare xam-xam la woon loolu liy firnde loolu ak li koy mandargaal dafa fees dell ci ak dundam radiyallahu anhu li jiitu moom mooy dafa feeñ ci askanu xam-xam Serigne Touba askanu xam-xam la feeñ ci wàllu ñaari wàllam yëpp muy wetu Serigne Mamadou Anta Sali gi ak ci wetu Soxna Jaaratullah Mariama Bousso ñaari wet yëpp weti xam-xam lañ ñaari wet yëpp dundal xam-xam tasaare xam-xam ak dund xam-xam moo nekkoon seen mbir dëgg-dëgg kon bu yàlla dogalee mu feeñ foofu kim doon ci wet googu rek la mën a doon waaye nag mu jël ci wàllu boppam goo xam ne gu teel a ràññi ko la gu ci fës la loolu mooy lan mooy bi mu nekkee ci kër Serigne Mamadou Anta Sali di waajuram Serigne Mamadou Anta Sali yor daara ju mag a mag di jàngalee xam-xam ñëpp xam ko daara gi nit ñi di jógee fu nekk ñëw di jéggaan si xam-xam boobu nga xam ne moom la Serigne Mamadou Anta Sali doon jàngale ci ak dundam Serigne Touba ginnaaw bi mu jàngee ba géeju ci xam-xam ci dundu Serigne Mamadou Anta Sali la tàmbali taalif ay téere ci dundu Serigne Mamadou Anta Sali ci la tàmbalee yor daara ji nga xam ne aw Serigne Mamadou Anta Sali ci daara ji yor xam-xam bu leer bu rafet bu sell ci biir dundu Serigne Mamadou Anta Sali ci la taalif ay téere yoo xam ne doon nañ ko jàng ci jamono yu waajuram woowu nga xam ne ci biir daara yu waajuram ci lañ doon jàng téere yoo xam ne moom Serigne Touba moom moo ko taalif kon da nga gis ne kon particularité bi mu ci am moom mooy loolu mooy teel naa feeñal lu jariñ jullit ñi bi nga xamee ne Serigne Mamadou Sali dem na it ba nga xam ne woote na yoonu murit daara gi naka jekk di riir ak xam-xam daf cee dolli nag yitte ne képp koo xam ne xam-xam kese moo taxoon nga jóg nag bay boo nga dem ndax fii xam-xam ak yitte moom mooy li nga xam ne moom lañ fi def képp koo xam ne ñaar yooyu nag moo la tax a toog moom nga bëgg bay boo nga toog fi ne ko Serigne Mouhamadou Lamine Diop Dagana waxee ñu bari ci mbooloo mi dem ñu néew des ca waaye ànd ak loolu lépp nag mu taxawal li mu taxawal ba mujj ñëpp nag xam ne dëgg-dëgg kii daal xam-xam rek moo yitteem xam-xam rek moom mooy li ko ñor ñi nga xam ne ñoo fa nekkoon wuy si ko di taalibe yi mu xamal leen ne leen digal naa leen yéen ngeen xam lu seeni farata yi diine ndax muy loo xam ne kenn mënu koo yóbbaale kenn faraidul ayni muy farata yi nga xam ne nit ki dafa ko war a xam boppam lu mel ne faratay julli faratay koor nat asaka aj màkka lu mel ne jaamu yàlla yi nga xam ne nit ku nekk dafa ko war a def loolu farata yi ak sunna yi nit ku kenn mënu ko yóbbaaleel morom ma ku nekk da nga ko war a xam mu ne digal naa leen ngeen xam lu ko waaye nag digaluma leen ko rek yem ci waaye warlul naa leen taalifal leen ay téere yoo xam ne da ngeen ci mën a xam lu seen diine te téere yooyu di ay catégorie yu wuute waaye mu defe ko na mu ko waxe woon téere yooyu lu mel ne tasawudu sixaar boo demee dañ ko fekk soññee ci xam-xam tasawudu shubaan boo demee dañ ko fekk lu soññee ci xam-xam maxaaliqul niiraan boo demee dañ ko fekk lu soññee ci xam-xam masaalikul jinaan boo demee dañ ko fekk lu soññee ci xam-xam aljawharu nafis boo demee dañ ko fekk lu soññee ci xam-xam nahju qadaa'il haaj boo demee dañ ko fekk lu soññee ci xam-xam nga xam ne mboolem téere yi mu def dana soññ nit ñi ci xam-xam xemmem loolu leen ne xam-xam dañ ko war a wut dañ ko war a sàkku dañ ko war a bàyyi xel na Abdullah ibn Mas'ud waxoon radiyallahu anhu xam-xam moom du tawee ci asamaan si du wàcc ci asamaan si waaye xam-xam ci xam lu lay nekk am na kon nit ku nekk daf cee war a def yitte daf cee war a sonn ngir mën ko xam Cheikh Khadim radiyallahu anhu bi nga xamee ne def na loolu it téere yooyu boo demee soññee ci da cay fees dell man na jël lu mel ne tasawudu sixaar boo demee ca tàmbali ba muqaddima ba rek lay soññee ci li nga xam ne xam-xam la yaa ayyuha sibyaanu laa tastaxilu anil huda wa bil ulumi staxilu fastaxilu bil hadzi wa tilawa wajtanibu majalis shaqa damay faral di wax ne day mel ne ki ndaw ñu dañoo solu mbedd Serigne Touba doxee ñu ginnaaw ne yéen ndaw ñëpp na ko loo ñu doy Mbàkke mu ne li ma leen doy de mooy lu àdduna yàqu-yàqu lu mu rëb-rëb lu mu soppeeku yéen ñi nga xam ne maay seen jëwriñ ci toolu islam bi bu leen am soxla ci lenn lu ak njub bu mel ne ko njub googu day kon moom yitte woon nañ ko ginnaaw moom njub gën nga ñu digal mu ne nag njub googu moom mooy li nga xam ne moom mooy jariñ nit ci àdduna ak àllaxira
mu ne nag bu ngeen bëggee jub na ngeen jàng xam-xam nga xam ne kon jubit kenn mënu koo tetan kenn mënu koo làmbatu kenn mënu koo seetan ci lu dul ne da ngaa am li nga xam ne mooy xam-xam mu ne kon dem leen jàngi xam-xam xam-xam ba it bay wuñu noonu waaye dafa daal di wax ne xam-xam boo xam ne day tànku ci yii alquran mokkal alquran bari xam-xam ci des yëpp boo demee ca taswiru shubban noonu nga fay fekkee muy soññee ci xam-xam yaa mashara shubbaani in qiftum xajal fa qaddimu taalluman ala amal fa qaddimu aqaida sunniya fa qaddimu al aqaida sunniya mujarradatan an firan wa miria muy yéen mboolem waxambaane bu da ngeen a ragal gàcce dal leen da ngeen fexe ba la ngeen a jëf na ngeen xam lu ba noppi nga ne kon day soññee ci ne kon ndek nit ki mënut a jaamu yàlla lu la def ko teg ci xam-xam boo demee ca tasawut si xaar ba bañ ci dolli waatal ma ngay wax lu mel noonu ci wax imam Afi joo xam ne moom mooy képp koo xam da ngay julli wala ngay woor wala ngay def leneen ci xeeti jaamu yàlla ci xam mi woo farata ak sunna ya ak mooy yàlla la weddi yàlla wala billah mooy yonent sallam la ñeneen borom xam-xam wax ne déedéet koo xam ne da ngaa sàkku xam-xam maanaam koo xam ne sàkku xam-xam xamoo waaye nag yaa ngi julli yaa ngi woor yaa ngi def li nga war a def boobaa kon loola duñ la ci teg ay daan yàlla Sëriñ Tuubaa daal ne waaye man nag maa ne xultu wa man Sëriñ Tuubaa daal ne man nag maa ne xultu laqad harrama rabbuna ala kulli mukallafin ala man nuqla mu ne man nag maa ne dafa xaraam ci ñëpp mukallaf muy jëf lenn lu def ci am xam aateb charia kon loolu di position boo xam ne bu leer nañu boo demee ci maxaaliqu niiraan noonu lay soññee ci xam-xam wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalali yantami dafa njëkk a tàmbale wax ne fal ya'lamanna kullu dakiin wa balid anna alladi yuxaalifu alxaqa tarid والحق بدء العبد بالتوحيد والفقه عن تصوف المجيد منتهجا مذهب اهل السنه مع الجماعه وتلك الجنه فسارعوا للعلم اجمعين لوحده ذي الجلال قاصدنا loolu mooy lan mooy soññee ci ne da ngeen a war a sàkku ci xam-xam ne maa ngi leen xamal ne ku mu mën di doon du am lay ci ne da ngaa boo jubee bultub aljanna mën nañ koo tëj bu dee waajoo ak yi mooy tawhid ju leer nañ fiq bu leer nañ tasawuf bu leer nañ muy selal jaam yàlla mu mel ne dañ ne ko nag nan la ñuy def ba am loolu mu ne ba loolu de amul fenn fu ngeen koy amee lu dul ne da ngeen a jàngi muntahijan madhab ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna fa saari'u lil ilmi ajmaina li wazir jil jalali qasidina kon jàngi leen moom mooy dëgg-dëgg solo si mooy dëgg-dëgg mbir mi kon foofu noonu la fay soññee nan wa man nahaakum an taallumi fa nahyu ila dalali yantami id kullu man fi zamani manaa min taallumi fa innahu daa li bidatin shaniatin ila al amal in lam yakun bil ilmi shabahu xalal maa ngi leen xamal ne ku leen tere sàkk xam-xam nee na nar na leen réeral nar na leen sàgg ndax lan nee na jamono ji lu waay jëf ci tegoo ko ci xam-xam na mën naa nuru lu baax fekk na baaxut kon nit ki daa war a góorgóorlu ba sàkku xam-xam kon dafa nekk li nga xam ne mooy farata ci moom la ca war ci ay waajtaay yëpp mu def ko kon kuy wax naan sàkku xam-xam wala yoonu du yoonu xam-xam da ngaa réere yoon wi da ngaa réere mbindum Sëriñ Tuubaa waaye yoonu Cheikhul Khadim radiyallahu anhu yoonu xam-xam la da cee soññee ci biir yëpp moo tax li ñuy jeexale mooy Sëriñ Muntaxa Mbàkke yàlla na fi yàgg ci wér université bii nga xam ne moom la naal yàlla na sotti ba mboolem li Sëriñ Tuubaa bëggoon lépp ci wet googu sotti ñoo ngi jégalu di ziare ñëpp di sant ñëpp wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu بالغاد أتيت بي لزاد بسكريا يا وابح يا الله